aca gaañi mañ la Jazz Pro maa ngi leen di bëggee di leen siyaar chroniqueur international chroniqueur national di chroniqueur ci Wally Ballago Seck vraiment tey nag mën leen invité vraiment ma ñëw développé lu bari ci wàllu musique ci wàllu entourage Wally ci wàllu Wally Ballago Seck star bi waaw mais nag maa ngi leen di bëggee di leen siyaar ñu bëri ñu ngi may laaj pourquoi Jazz Pro buñ la gisee gis Wally ci wet gi nga koy làkk anglais juste nag dama koy wax Wally benn produit la ba nga xamante ne vraiment dafa am lu mu liggéey ci Sénégal juste ci niveau national léegi nag bi mu liggéey léegi ci niveau national il est temps tamit ñu fëq barrage yi dem international nag day laaj benn nit ba nga xam da koy jege parfois di ko làkk anglais comme tey ni may def da koy laaj quoi moo xam mu doon man ëllëg wala mu doon keneen mais soxla na loolu comprendre nga looloo tax parfois bu ma ko jegee wala bu ma ko gisee ma làkk ko anglais ne ko sénégalais yi nam na wala boog jiin ko comme ni nga koy jiine ci Laati Diop Degen Baay Jot Jama loolu laay wax ci anglais ne ko you are the superstar you are the king number one in Africa loolu tax ñu bëri dañ ma koy bëgg a laaj mais looloo tax tey ma wax leen ko ci site bi vraiment wax leen loolu moo waral may làkk Wally anglais parce que Wally doonatul Wally national Wally international la is the time now you said Wally Ballago Seck you are the superstar the king noonu daal la demee quoi. Jazz jamono ji xew-xew yu bëri di xew fi nga xam ne moo di Faramareen biir Faramareen depuis nag bi Wally génnee albumum bi son bu bees bi sax ñu baal ma di jege kiiraay ana naka nga jàngatee morceau boobu. waaw morceau bi ni ma ko jàngate juste rek morceau la ba nga xamante ne vraiment li doon résonné ci bopp bi loolu la génne teg ko ci table yi mooy par exemple da nga dugg ci société ba nga xamante ne xam nga Sénégal tey pays laïcité la mais pays la ba nga xamante tamit bëgg 100% musique te ñu bëri dafa am benn communauté moo xamante ne boo duggee ci musique rek ba yàlla commencé ci may yenn doole yi dañuy commencé di wax lu nekk léegi nag looloo waral mu def morceau bi début bi yaa ngi dégg ñi naan ko franc-maçon nga ñi naan Wally Ballago Seck da ngaa sacrifié da ngaa def li lépp mu boole ko ci son bi maanaam lu nekkoon ci boppam la di daw mu génne ko teg ko ci table bi loolu la at ñi nga xamante ne ay nit lan tey dund ci dëkk bi bëgguñoo gis Wally Ballago Seck wala bu ñu gisee Wally Ballago Seck dañuy yegg ci der bi teg ko lu ñaaw loolu war a mu dajal loolu yëpp def ko benn son bi pour nit ñi mën koo jëriñoo te loolu lu baax la lu nice la parce que tamit parfois nit ki li ngay dund sa biir xol wala li ngay yëg sa biir xol nga génne ko teg ko ci table ñëpp consommer ko da ciy baax parce que dina mën a wàcc lu bari lu teg woon ci yow doon charge. tey soo mu doon defal comme analyse yi nga def à chaque fois ci yenn clip yi ana naka nga koy defee en anglais ak ni nga koy defee sa feemu bopp. ok dama naan today is the best day because what the superstar sénégalais Wally Ballago Seck new clip of Wally Ballago Seck new video clip of Wally Ballago Seck the superstars the king and in Africa here the guys have to know Wally Ballago Seck is the number one is the king okay it's the time now we make so many collaboration in the world in the Europe in America in the world that's why I say guys Wally Ballago Seck is the superstar it's not only superstar in Senegal here is superstar in the world is the time would be international ok loolu laa wax ma ne Wally Ballago Seck temps la léegi daal maanaam ñu jéggi baaraas yi ndax jot na parce que superstar la king la ba pare nit la ka nga xamante ne boo ko xoolee fasitam at ni muy doxee bokkut ak yeneen artistes yi nekk ci biir réew mi parce que artiste benn ci sa doxin ak ci sa vision ak ci sa geste la ñuy xool ne da ngay doon international te Wally lépp mu ngi comporté ci woo loolu laa wax ci chronique bi quoi vraiment. ci son bi ci clip bi ñu daal di ci dégg tamit dara. Wally daal di wax ne. bu sidit daggee. de retour ana na kon ak naka nga ko jàngatee loolu. waaw parfois booy dégg lu la metti trop at booy dégg nit ñi li ñuy wax trop yow da nga koy yëg ci sa bopp yow doomu aadama bi loolu dafa wane ne yéen li ngeen di wax maa ngi koy muñ mais maa ngi koy yëg te parfois nga ñàkk la nga xamante ne il faut nga toog wax. wala il faut nga arrêter li ngay def man noonu laa ko jàngatee quoi. da nga jàpp ne kon Wally Ballago Seck dafa sës fi mu toll nii. non dafa sës ci wax ji ñuy wax ci lu ne la ñuy wax daal. kon est-ce que du loolu tax mu résumé li nga xam ne doon nañ ko jiiñ résumé li ñu doon jiiñ dem si yàlla si Papa Thione Seck. résumé sax yeneen yu bëri yoo xam ne nii daal dina ko génn ak ñi ko tàggu sax daal di génn àdduna est-ce que du loolu tax mu résumé loolu yëpp. ba pare li ci gën a garaaw mooy vidéo clip bi Wally def ak son bi mu def. gis nga buñ ko doon wax ba àdduna bi tukki duñ ko jeexal te liñ ci mën a wax am na ñeneen ñu ci mën a wax am na ñeneen ñu ci wax maanaam par exemple li ma la wax nii maanaam nit dina dund la nga xam ne ci biir xolam lenn rek moo koy arrangé mooy mu génn woy ko mbaa mu génn wax ko te parfois ñoom artistes yi li ñuy jànkonteel seen biir xol loolu rek woy la soxlul kenn di leen di bindal looloo waral mu génne résumé loolu lépp ba pare Wally bi mu dooree ba léegi il faut mu def son bu mel noonu parce que dafa yàgg a muñ yu mel nii ci jamonoy Thione Seck ba ci maire bi ba ci mag ji lépp li mu fay dégg mu ngi koy muñ
kon yoon la woy woowu man dama gëm ne woy bu mu yàgg a denc ci biir xolam la woy bu yàgg a génn la mais moment bi moo jot léegi muy doog a génn quoi man loolu laa ci gis. yaa d'accord ñu gis ne aussi kii di ma ñëw tuuti kii di Sidi Diop daal di ne jàpp date pour dem Zénith. ñu gis mu pare ne ku mel ni ay ñoom Youssou Ndour pare ne ay Baaba Maal. mais est-ce que tamit gisoo leen ne waroon na ci boole ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck. waaw man nag dama gëm ne xëj na wàllu musique la ak wàllu showbiz moo tax ñoom boolewuñ ci Wally Ballago Seck mais Sidi Diop gëm naa ne tey ci musique am boo ko yeewoon fajar ne ko da ngay def lii boole ci Wally Ballago Seck ne ci boole Wally Ballago Seck parce que Sidi Diop ku bëgg Wally la Sidi Diop tey fan su Wally la comprendre ku bëgg Wally la waaw parce que xam nga coow li moo bari affaire yi jaxasoo mais tey xëj na ñi koy liggéeyloo ñoo bëgg facette bi demee nii quoi mu organiser ban ko cee boole polémique bi jóg ñu naan war na ko cee boole war ko cee boole seen bés réussir mais Sidi Diop ku ko fëgg xam ne ku bëgg Wally la te fan su Wally la loolu laa ci xam mais diggante bi mu posé bi Wally Ballago posé ñu gis ne ñu bëri daal dinañ génn sur la toile génn daal di jël place bu am important ku ci mel ni Momo Dieng daal dinay génn marqué empreinte am ku ci mel ni Ibro Nadio daal di génn marqué empreinte am ak ñeneen ñu ma mënta cité ana naka nga jàngatee absence Wally Seck bi waaw absence Wally Seck nag parfois du ma ko bëgg nag ci musique Sénégal quoi parce que parfois am na ña nga xamante ne ñu ngi def lu nice mais kenn gisu ko à cause de Wally Ballago Seck parce que moom moo lëmba réew mi comprendre nga loolu day am quoi tey musique bi mu sosoo ba léegi dina am ña nga xamante ne ñoom la ñuy tudd te ñoo nekk ci kanam te fekk ñu ngi fi ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw duñ feeñ mais Wally bi mu defee absence bi gis nañ ne ku ci mel ni Momo Dieng génn na wane boppam te yàgg naa wane boppam mais nit ñi yëguñ ko woon mais bi Wally génnee nag bi Wally nëbboo Momo Dieng wane na boppam Sidi Diop wane na boppam ku ci mel ni Ibra Nadio wane na boppam man foofu lu ma ciy jàngat rek mooy absence Wally Ballago Seck parfois dina baax comme que fi mu jógee dañ ko koy muñal parce que kenn du mën a nekk ci naqar ba pare di musique mais absence bi bëggatul muy yàgg ndax buy yàgg tuuti rek xale yi beneen public bi dinañ découvrir xale yi leen mëne te loolu baaxul ci Wally Ballago Seck quoi man noonu laa ko gisee. waaw vraiment ren jamono ji nag daal dina yëngu. moo waxaat ko. ndax ku ci mel ni kii di Adamo génn na. maanaam daal di wax ay tragam. mere aussi ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck. ndax ñàkk gi mu ko woo. ak ñàkk vidéo bi mu ko ñàkk defal ci li nga xam ne moo di bisu mariage am ana naka nga gisee loolu. waaw non mais c'est pas forcé Wally Ballago Seck defal ko vidéo wala mu yëg ko wala dara c'est que c'est pas ne Adamo il faut ñuy comprendre que ne du Wally Seck moo ko ñëwal jàpp ci samay mbir moom moo sentir pour jàpp ci mbiru Wally Ballago Seck. non Wally ko wax. non Wally kañ la ko wax. non mais Adamo ay preuve la teg. ay preuve la. non ay audio la yor. waaye yoo xam ne nii mel ni Omaro daal dina ko wax ne. Adamo gaawal président yow lay kii. waaw mais tey par exemple sax xaar ma tegal la benn vidéo après vidéo bi ma mun a wax quoi comprendre nga naa la tegal benn vidéo après vidéo bi ma mun cee wax. non mais Adamo ay preuve la indi. waaw non mais bu dee ci côté Omaro moom loolu du preuve loolu du preuve quoi parce que loolu noonu Omaro tey bëggoon sax ma wax ci man maa ko ne man. tey da nga laal foofu rek mu dugg fa tey vidéo bi moo nekk nii. salaamaaleykum gars yi wax ji bëri na coow li bëri na indil Ousmane Sonko jàppal Macky Sall jàppal Adji Sarr mais fan yi dama gis ku jeunesse bi yëpp topp jox ko bopp xaw ma Mamadou Yatta Saay lañ koy wax xaw ma nan la tudd daal borom Aquaterre te Wally di ko way man xam nga man xaw ma ko duma wax ak moom gisuma ko gis naa nag ñoom Omaro ñeneen di ko dugal ak jeunesse bi. gaa yi jox na ko sax mu jël lu bari léegi te vidéo bi laataa moo dugg TikTok la boo ko xoolee am na vidéo bi amul dara TikTok comprendre nga léegi ni mu demee mooy dama koy leeral mu leer. Omaro nit ku baax la mais xaaral ma leer rek Adamo ay audio la teg. non maanaam audio yi mu teg noonu. maanaam Omaro da ko doon xamal ne ko Mamadou Yatta Saay dama bëgg nga def lii ak lii def vidéo publier ko. Omaro loolu la ko doon wax parce que Mamadou Yatta Saay nit la ka nga xamante ne day jàppale xale yi day jàppale jeunesse bi mu bëggoon mu def loolu mais daf ko ne président léegi bi mu ne président nag moom ci baatu président boobu audio boobu la Adamo sukkandiku pour président Wally Ballago Seck la comprendre nga. mais dafa gis Omaro d'habitude bu dee dafa wax dara te du moom da daan génn def ay conférence de presse mais bii wootewul yënguwul. Omaro def na bëgg ci kenn wax parce que xam na li kooku bëgg. non mais kon Jazz kon Omaro moo ko def. non mais moom bëggul kenn wax ci xam nga tey da nga ñëw foofu sax mu tamal leeral ko te démb délégué mu ngi doon def benn émission ma fekkee ko man maa gën a joxe loolu pour mu leer man maa gën a wax pour mu leer quoi comprendre nga man maa génne vidéo bi sax wan ko pour mu leeral mais moom bëggul sax kenn ku ci wax moom Omaro
vraiment mais daal bu doon toll loolu sax du ma jox parce que man nekkuma ci jotaay yooyu man tey benn chroniqueur laa ba nga xamante ne chaque jour damay jaay artiste bi ñu xamewul ma lii sax war nga ci nekk nag ndax Diaz yow mun nañ ne bon biir Faramareen nga gën a féete waaw que ci yeneen label yi waaw non c'est que bu ne maanaam féetewuma carrément biir Faramareen non mais fa lañ lay gis chaque jour fa lañ lay gis non Wally daf ma gën a jox cër que ne yeneen artistes yi rek Wally moom ma gën a respecté na yeneen artistes yi mais am na yeneen artistes yi maa ngi liggéey ak ñoom te xamuñu leen ay Abdou Galas ak ñeneen ak ñeneen mais Wally moom ma gën a jox cër comprendre nga. moo tax may bu la gars yi xamee moom c'est grâce à Wally moo lay wéy ci ay concert am Mbaye Sy di la tudd ci ay concert am. waaw ñoo gars yi Wally fu mu la fekk ci biir nit ñi ràññee la jox la ci loxo. yow sax da lay jox loxo waaw parce que remarqué naa ko 2 fois. def na ko ñaari yoon ma gis. ak yeneen te yaa ko mun a wax la aussi. waaw mais loolu kóolute la ak tamit kóolute la ak respect bu ma jox rek at gis ne kii am na lu nekk ci moom. mais ragal féete day xañee wërsëg. waaw non du question non du question féete du question dara mais man comme bokkuma Faramareen nii leneen man Wally laa bokk ci Wally laa bokk xanaa boobu moo gën a dee comprendre nga man ci Wally laa bokk comprendre te du ma fans man nit laa ka nga xamante ne chroniqueur la sama liggéey moo rafet yàlla boole ma ci moom te ay biddiw yu bokk la yàlla boole ñu mais moom ci moom laa bokk loolu moom mun naa koo wax. parce que benn nit ki la jox cër ki la naw ci moom rek nga mën a bokk man ci Wally laa bokk comprendre nga teewul nag yeneen artistes yi bu ñu defee yeneen affaire yu nice man Diaz Pro dinaa ci chroniquer dinaa ci wax lu nice mais man ci Wally laa bokk loolu moom kon gars yi nañ ko xam fii mu leer quoi waaw. mais suukaru koor yi Wally Seck joxe ndax jot nga ci sa wàll. non man xaaruma ay suukaru koor parce que gars yi nee nañ Faramareen ñëpp jotuñu. waaw non man du ma Faramareen kon booboo gën a dee moo tax man jotuma suukaru koor xaaruma suukaru koor man juste. soxlawu ma mu jox ma dërëm soxlawu mu jox ma dara mais juste pour wax ci produit am xam ne artiste international lan am mooy Wally Ballago Seck dafa war a jéggi frontières yi dem yeneen réew man foofu laa nekk mais man bokkuma fii. mais jamono ji Wally posé la gis nga mel ni ku féete ci Ibro Nadio. waaw juste Ibro Nadio suma rakk ju baax la ku ma respecté la parfois bu may gis muy jouer mun naa wax ci moom mais Wally bi mu posé man ci Nigérien sax laa ko doon féete comprendre nga wax ci ñoom quoi comprendre nga parce que musique Sénégal dafa bëri talent da ngay waxal nit ñu ne da koo jox dara. noonu la demee quoi. yow ana donc naka nga jàngatee. Wally retour am ci yow nan nga gisee ne la war a fëlee retour Wally. waaw retour Wally sax li ci gën a génn nii moo ci gën a tuuti Wally lim génne nii fan yii. dañu doon bat buzz rek naan Wally ba day bàyyi kon Wally du bàyyi. waaw juste nag li nekkoon ci xelam bokk na ci bàyyi quoi loolu man gëm naa ko quoi ak tamit boo xoolee clip bi mu génne nii boo ko jàngatee en tant que nit kese da ngay xam ne am na lu nekkoon ci xelam lu bokkut ak musique mais l'essentiel li génn nii moo gën a tuuti ci li Wally préparé. waaw li génn nii moo gën a tuuti ci li Wally préparé buñ ko retee ba pare gars yi dañ am problème man dama am ay collaborateur international ay collaboration international comprendre nga yaa nga xamante ne fi mu ne nii sax dañoo bëgg a tëgg Wally mais pour ñu am rendez-vous ci Wally problème la kon xam nga ne kooku bu korte gi jeexee day yëngal àdduna comprendre nga. waaw jamono ji maa ngi gis nga ànd ak benn producteur da ngeen duroo sax Diaz. waaw producteur boobu suma xarit la et puis Alvin production la. dañuy sélectionné ay xale yoo xam dañ leen di jàppale. et puis bëgg nañ yëngal sax ci Wally niveau international tëgg ko feneen ak feneen quoi moom suma xarit la depuis première lañ xamante. waaw Diaz xanaa ma bàyyi la rek nga chroniquer musique gu Sénégal ni muy doxee jamono ji. waaw musique gu Sénégal moom ni muy doxee ku ne xam na ko kenn moo fi nekk te kenn moo ko téye muy Wally Ballago Seck xëj na nag mën nañ dox ay jëmi jamono ba yenn artistes yi nga xamante ne vraiment jeune ñëw bokk te tamit gis nañ xale yi ñu ngi def liggéey bu am solo ku ci mel ni Momo Dieng wane na boppam mais Momo Dieng dafa manqué benn caay-caay ci musique te loolu bu nekkee ci moom rek juste mën a fekk ci gars yi fi ñu nekk Ibra Nadio c'est bien mais chaque jour seen public nañ leen gën a tàggataat seen i public parce que dafa am public ba nga xamante ne public bu lay fecc si la ak public buy déglu si public bu melomaan bi bëgg naa mu liggéey ci côté boobu pour gën a am public boobu Sidi Diop tamit gis nañ ko muy waajal benn zénith bu am solo Sidi Diop juste nag bala ngaa def sa zénith defar benn album bu am solo dawal promotion bi wala nga créer benn coow bu tax nga mun a feesal foofu nga jëm parce que foofu nga jëm. jëm na ko fi créer doxul ci affaire mariage bi jëm na ko fi créer. waaw mais loolu juste pour génne clip bi la mais créé wu ko pour zénith bi. waaw mais doxul. waaw mais xam bës boobu doxul. waaw xëy na li mu ci bëggoon am na ko ci quoi comprendre xëy na ki ko créé moo aayul. non bad buzz bi doxul. parce que clip bi ba léegi nii moo ngi dox munul weesu sax 300,000 vues. waaw mais Sénégal daa am nu ñuy créer coow mooy ki dafa takk jabar te takkul jabar dañoo war a jóge ci domaine boobu tey dama lay wax ni Nigériens yi di créer tey benn coow Nigériens yi dañuy ñëw ci benn plateau tey bu ñëwee ci benn concert dañuy jouer ba mu des dernier morceau ñu def benn genre xëm wala genre dee ñu wane nit ñi dee nañ léegi dañuy waxante Croix-Rouge ñu ñëw ci kaw scène bi jël si leen léegi après affaire bi day am coow.
comprendre nga tey nigériens yi da ngay ànd ak sa gel tey yow par exemple artiste bi ci boppam dañuy waxtaan ci suuf ne sa gel bu ñëwee dañuy comporter ak moom na nga xamante ne yow da ngay gis sa bopp pour créer benn buzz rek léegi ñu yéegal sa gel ci kaw scène bi def ak moom benn geste ba nga xamante ne yow da ngay gis sa bopp après dañu wëlbati di la filmer ñu créer fa coow